yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaqini ilal janna bima laysa yuhmadu rasulun karimun baynana zara ahmadu barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Khadimu Rasoul sëñ Cheikh Lo man de santati naa yàlla bu baax a baax a baax di gën a dollee sant Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax ci nga bokk kum du dara dootu la doy ci àdduna te man wér na ma ne ci laa bokk te amul lu ma ciy nattable taalibeb Serigne Touba laa di taalibeb Serigne Saliou boo xam ne man Serigne Saliou rekk laa xam ci àdduna bu dul woon a dikk gi ma dikk ci yéen am kàddu yoo xam ne dama koy bëgg a leeral li may bëgg a wax yëpp daanaka du jar ma di ko wax waaye ay nit boo leen fekkee te bëgg ca lañ yor dara faaw nga leeral leen yow yoway kan waaye bu dul woon ak loolu sama kàddu gi du ma ko yëkkati di leen ko leeral fàllu dong laa sant te fàllu kenn du ko dongoo ndax sëriñ fàllu mooy ku ñépp safoo ci àdduna waaye sëriñ fàllu silla laa tudd di doomi sëñ maxtaar silla jarbaatu sëñ fàllu Mbacké sama maam Serigne Touba mooy waay juróom kan mooy sama maam soxna Marema Kunta Mbacké moom Serigne Touba Xaadim Rasul ku xamul soxna Marema Kunta moog sëñ Fallou Mbacké ñoo bokk ndey ak bàyyi nii laa askanoo ci yoonu murid loolu yi nga wax dëgg la Serigne Saliou Mbacké day ci keppaaram ci laa yaroo ndax ba may am juróom-ñaari at lañ ma fa yóbbu te bi may ñibbi si indaale naa ñeenti doom sama kër bàyyi kon man Serigne Saliou rekk laa xam sëñ Saliou nag ak dundam ginnaaw dañ koy tënk dajale jaam ñi ak tërbiye mbindeef yi teg leen ci yoonu siraatul mustaqim yeesalaat yoonu murid rek moo taxoon sëñ Saliou jóg xel comme li muy rëy rëy boolewaat taalibe bi Serigne Touba yee ko taxoon a jóg mbooleem kër goo xam ne xaajoon nañ ko ñaar bi xel comme ubbi ko ñëpp Serigne Saliou danaan seet jëwri ni kër ga mu sant ko ab liggéey ne ko na ñëpp topp ci sa ginnaaw ñëpp futti ku topp ci ginnaaw kookee noonu am nañ fa ay at sëñ Abdou Lahad Mbacké nekk fi ñu am fa biir bu néew sëñ Abdou Khadir Mbacké nekk fi ñu xëy Serigne Saliou di Serigne Touba Khadim Rasoul sëñ Cheikh Lo Serigne Saliou ba mu xëyee di Serigne Touba Khadim Rasoul am na lu ma doon waxtaan ak sëñ Cheikh naa démb bala ma ko tudd sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Abdou Khadir mii ci biir noo ngi koy siyaare bu baax a baax te xam ne am ngeen lu jafe-jafe ndax sëñ Cheikh ku ñàkk ay caaxaan la te bëgg a liggéeyal maamam te loolu àdduna bépp xam nañ ko sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Soye mii doon wootee wér na ma ne keppaaru Serigne Touba rek ca la toog te du fa jóg mukk kon bu toogee ne leen maa ngi yéen a ànd jataay bi war ngeen a sant yàlla bu baax war ngeen a sant yàlla bu baax a baax a baax ndax sëñ Abdou Lahad Soye bu mu yorub téléphone am man de tey laa ko mës a dégg ci àdduna di woote naan seen jataay bii maa ngi yéen ñoo ko ànd loolu ku mu doyut ci àdduna dara dootu la doyati sëñ Cheikh Lo sëñ Saliou xam ma ci dara ndax dafa doonoon géej goo xam ne kenn ku nekk fa nga féete woon da ngay jàpp ne li nga xam ci sëñ Saliou kenn xamu ko ci waaye man day Serigne Saliou as ndonga képp laa su nekkoon ci biir di ko tërbiyee bi ma wàccee fii ci Espagne ci Italie am lu may wut dem porte fi sëñ Fallou Mbacké nekk Bergamo Brescia daf maa wax ne ma ñaari xew-xew yu mag am na fi teew ay xew-xew rek moo la avancé benn bi fii sëñ Abdou Lahad lañ koy defal ba ca de Serigne Saliou Mbacké lañ koy defal ma ne ko sëñ Abdou Lahad mu ne ma ne ko ñoom ñaar ñëpp ko baax waaye man di kër Serigne Saliou laa jëm nag fan yi yëpp seen télévision bii ñuy wax D-Média ñu baree gis nañ ma ci am loo xam ne maa ngi koy wax ci D-Média ci dëkk bu ñuy wax Coloniano ci ku ñuy wax Aliou Ndiaye ma télévision Aliou dëkk ba Coloniano la tudd la muy ñàkk bokk ci yoon yi ba ma egsee ba wax ko sama yitte dana ma fii ma toog yoon mayetuma ma def dara te si defuma ko ba àdduna bépp gis ko ma di leen ko seereel bu baax sëñ Saliou bi mu toogee xalifa général Mouride di Serigne Touba dafa jekki-jekki daal ne damaa bëgg ñu jox ma ndaw yi ma def ci ñoom li Serigne Touba defoon ci mag ñi doon te yeewu ba mu ko waxee nit ñi di fa sotti seen i doom ba ñun ñu jàpp ne ñi fi indi ëpp na ñaari wax na ko yoo xam ne ni ba yowmal xiyaamatul akbar duma ko fàtte bu njëkk ba dafa woo mbooleem jëwriñ yi nekk ci daara yi ne leen man kat Serigne Touba daf maa digaloon may tërbiyee nit ñi te di leen yar
ma dem ba mu yàgg booba it sama kilifa yi ma bokkal Serigne Touba yi ci ëpp ñi ngi fi doon samay kilifa ñu dem ba fi mu ne nii ñoom ñëpp suñu borom jël na leen tey may Serigne Touba ci kaw suuf kon ni ma doon jonjoo ak donga yi ma Serigne Touba boole mënatuma ko ma bëgg yéen ñii nga xam ne am naa ci yéen yaakaar ndax dama doon jonjoog yéen ngeen jonjool ma ak ñoom waaye dama bëgg képp ku ñu fi indi na ngeen ma ko yaral daal ne ab yar nag weesuwut di ko jàngal alxuraan te bañ koo fitnaal ab yar weesuwut di ko demloo tool ab yar weesuwut di ko jàngaloo xasida alxamis di ko jàngaloo xasida alxamis ak ajjuma te na koy mokkalte bu jant bi sooyee lañ koy jàng di ko yëkkati daal ne lii ma leen wax de ku ci sax ba ma noppi ci yow lépp loo bëgg dana ku ci sax ba ma noppi ci yow da nga noppal sa bopp noppal say bokk daa tey teg ne bu yàlla dogalee noppaloo say bokk da nga astaghfirullah wasim daa ne lii ma leen digal ku ci sax ba ma noppi ci yow da nga mënal sa bopp mënal say bokk bu yàlla dogalee mënuloo say bokk da nga mënal sa bopp ba mën a noppal say bokk waaye ñun day man de li may rëccu daal mooy dund gi ma doon dund ak sëñ Saliou bu fekkoon benn laa fa doon def bis bu set danaa ko def ay milliards ci jëf bis bu set danaa ci def ay milliards man nag bu ma sañoon ñu may ma ngir yàlla ak jëmi Serigne Touba su nit ñi xewloo ba pare ñeenti kàddu wala juróom ma yëkkati ko doomu aadama ndax yi nga bëgg a wax noppi ak jékki war a tuuti ci te bëgguma ko wax nit ñi di soxu ne ci ay xéewal yooyu nga xam ne farata xam naa ne seen liggéey bii rek mooy farata waaye dama doon ñaan ngir yàlla ak jëmi Serigne Touba ñu may ma bu nit ñi añee ba pare ma yëkkati doonte ñaari minute wala ñetti minute nga samay soxla lii rek mooy liggéey bi mu bëggoon nit ñi añ ba noppi li ma doon bëgg kay mooy nga may ma bu nit ñi añee ba noppi rek doonte ñaari minute la bala ngeen a yéeg seen programme sëñ Fallou dama la wax ne doo koo xam ne dangaa doon apprenti ñoom ñu naan la ngay fee maanaam oto bi dañ leen dawalal ceebu jàng nii kër sëñ Saliou waaw kon li muy tënk ci loolu ba mu ne lii may wax ku ci sax ba ma noppi ci yow da nga mënal sa bopp mënal say bopp bu yàlla dogalee mënuloo say bopp da nga mënal sa bopp ba noppal say bopp lam ci teg mooy képp kuñ fi indee ci amul fukki at na ngeen ko delloo ay waajuram ne nañ ma ko téyeel ba mu am lu mat fukki at ndax koo xam ne li war ci moom bàyyi mbënu ko yaay rekk ko mën ci moom suñ ko indee fii day sonn ba noppi sonn leen kon kuñ fi indee dina am lu mat fukki at liggéey bi nga xam ne nee nga tudd naa ko ma tudd ko itam ni ma ko bëggee daanaka kon du mën a sotteel man nit ma sañoon daal bàyyi ko ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu borom dolli ko ay leer sëñ Cheikh Lo maa ngi lay jégalu bu baax sëñ Cheikh naa maa ngi jégalu mbooleem ku fi nekk ndax man dama leer na fii ma taxaw jàkkaarloo nit ñi di wax ak ñoom sama taalibey maam Serigne Touba Khadim Rasoul rek a fi nekk képp ku sukk jégalu ak koo mën a jégalu Serigne Touba nga yaakaar. te man kat Serigne Touba mooy sama maam ndax doomi Serigne Touba ci jigéen a jur sama bàyyi tey ku ko tudd ci kaw suuf da nga ma tudd ndax may xalifa ma kon bu ma ñëwee fekk taalibey Serigne Touba yi bëgg a wax ak ñoom bu xéewal yi tegee dama bëgg ñëpp xéewal ba noppi ma soog a bëgg a wax ak ñoom li may wax sëñ Saliou nag lu ma ci wax rek fekk na yéen a ma ko gën a xam foofu li may wax mooy soññee ci seen liggéeyu Serigne Touba yii di daayira yi seen réew yii ni ngeen nekk ni mu soree liggéeyu Serigne Touba yi ni mu yaatoo nga xam ne Serigne Touba ba mu sancee dëkk bi ay windi dong la fa fekk ak ay saawa lépp lu nekk Touba fi ne rek dongay Serigne Touba yaa ko fa def nga nekk ci réew mi sàggan ba daayira yi Serigne Touba yi bokkoo ci dara jëru ko ci àdduna wala nga nekk ci réew mi bañ na sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir ñëw na wala sëñ Mamour ñëw na nga takk sa ndigg jàpp ne yaa man ci daayira bi te fekk daanaka juróomi dërëm defoo ko ci daayira bi ku koy def ku ne li ngay def tegoo ko ci aw yoon na ngeen góorgóorlu ci daayira yi Serigne Touba yii kii fi nekkal Serigne Touba yaakaar gi mu am ci liggéeyal Serigne Touba lu yaakaar di rëy daayira yi Serigne Touba yi ci àll bi rek la ci gën a yaakaar ndax kees boo xam ne buñ ko tegee di ko dajale ren ba déwén suñ ko teppee kan lañ koy jox may ci fi nekkal Serigne Touba fan la leen koy defal fi liggéeyu Serigne Touba di toll rek na ngeen gën a góorgóorlu ci daayira yi Serigne Touba yi
sëñ Seexuna man day sant naa yàlla di la sant ndax bi ma ñëwee wax la li ma tax a jóg lu man ñeenti fan a ngi maa ngi ci kër gi waaye da nga ne bu mbooloo mi dikkee noo ko bëggee rek da nga ko waxee noonu su mbooloo mi ñëwee noo ko bëggee da nga ko waxee noonu ma di leen seereel ne li ma waxoon léegi Fallou laa tudd Silla laa sant du doomi sëñ Baxtaar Silla mi nekkoon ngaay mexe ñenn ñi naa ko sëñ Maxtaar Silla ngaay ñenn ñi bu baax ma di wéy juru sëñ Cheikh Mbacke mii ci biir kër gi yónnee woonu sëñ Maxtaar ne ko kat fii la liggéeyu sëñ Touba bi dese ci yow kon kaay ñu ànd liggéeyu sëriñ Touba maa yor sëñ Cheikh ni bii ci nay bi ko dégg ba loolu amee mu ànd ak sëñ Abdou Khadir juróom benn weer rek sëñ Abdou Khadir wàcc ab liggéey fekk booba ñun ñëpp ñoo kër sëñ Saliou ay doomam sëñ Saliou yëkkati ñaar téeméeri kër ci Touba jox ko ko ñaar téeméeri kër la ko sëñ Saliou jox ci yoonu Daaru Rahman fi tolloog miir boobu ñu naan miiru sëñ Cheikh Daaru Rahman sama bàyyi sama kër gii jëlee jumaa ji dund naa ba am juróom-ñeent fukki at te mënuma koo feesal li ma fas yéene mooy ñaar téeméeri kër yi ma sëñ Saliou jox ma tabaxal ci sama maam Serigne Touba jumaa joo xam ne benn sëtu Serigne Touba mosu koo taxawal fii ci biir Touba laa wax daal di yónnee natt lu jumaay gerte yónnee natt lu jumaay njaay ñu wax ko mu ne li ma bëgg mooy deuxième grande mosquée de Touba bi mu ci jógee ba fi mu ne def naa ko ci rajo yi def ko ci télévision yi fu ne def naa ko ba ci àdduna man nag du ma dem ci ay naar du ma dem ci ay bailleur de fonds taalibe yi Serigne Touba yi laay seeti fu ñu nekk ci àdduna te ma man faa dem ma dem fa tàllal leen loxo ni leen kaay leen jàppale ma ci liggéeyu Serigne Touba bii pexe ma ma ci def it ba ma ko tàmbalee ba fi mu ne def naa ci lu ma téeméeri million te lu mu néew néew danaa ci defaat lu ma ñaar téeméeri million te ku tàppe ci internet bi da nga gis mooy man pexe laa ci def mooy ay carte barkeelu laa wuutal carte barkeelu yooyu damaa jël balaa jumaa ji def ko ci jël photo si Maxtaar si la def ko ci ne fépp fu ma dem benn photo benn carte bu nekk juróomi euro laa koy wecc ko juróomi euro la ma ci jublu itam damaa xam ne juróomi euro man na juróom benn téeméer ci Sénégal juróom benn téeméer man na saako ciment te téeméeri murit bu la kenn ku ne joxee saako ciment li nga bëgg sëñ Touba dana la ko def man nag dootuma noppi dootuma jékki fu ma xam taal bi sëñ Touba nekk ma danaa fa dem tàllal leen sama loxo ne leen kaay leen jàppale woon ci liggéeyu sëñ Touba bii ma bëgg sama carte barkeelu yii ku fi nekk te yaakaar sëñ Touba te man ko nga jéem ma cee jàppale ma defi ko ci liggéeyu sëñ Touba bee may liggéeyal sëñ Touba man nag am ma lu may ruus am na lu may ragal te kenn ku ma yebal fii te amul maa ci ñëw ci sama responsabilité yi bopp bi ma dikkee dama ne leen Fallou laa tudd Silla laa sant Serigne Touba Serigne Saliou wu ma yem waaye Serigne Touba sama maam nag ndax soxna Mariama Kunta Mbàkke moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo jur sama baay ma bëgg ngeen xam ne sama carte barkeelu bi dagg ci benn carte te yéene ci li nga bëgg gi naa ci Serigne Touba Mbàkke ne ku ko def faju àdduna ak àllaaxira ban na laa toog te loolu dama ko dogg ci Serigne Touba rek tax waaye li jiitu ci loolu sëñ Seexuna daayira yi na ngeen di soññee mbooloo mi ñuy gën a takku dikk ci daayira yi Serigne Touba mbooloo mi daayira yi Serigne Touba yi nañ ko fonk Serigne Touba amul lu dul dëkkam bii Serigne Touba amul lu dul taalibeem yii te dëkkub Serigne Touba bee lépp lu fa nekk rek taalibe yi Serigne Touba yee ko fa def damay soññee rek di topp ca loola di soññee ci njàngum xasida li topp ca loola sëñ Seexuna lii nga def nii de gone yii toog war a tare alxuraan Serigne Saliou Mbacke lii rek moo doonoon ak dundam te yéen ñii nga xam ne yéen njabootu Serigne Touba te nekk fii lii rek moo leen war saa suñ taxawee war ngeen a joxe benn ex ni Serigne Touba leen ñor kon ay jullit war nañoo taxaw fii di ay doomi murit di jàng alxuraan lii laa am ci kàddu yoo xam ne bëggoon naa koo sànni ci biir mbooloo mi. Allah ñoom di ñaan lii ngeen yàgg koo def ndax Serigne Saliou Mbacke de lu ko waaye defal suñu borom a lay fayal boppam ndax liggéeyal na yàlla ba yàlla fay ko ci jàmm ñi liggéeyal ko Serigne Touba noo ngi leen di waaw kon Serigne Touba rek ngeen ñeen ñëpp te lépp lu ngeen ñaan Serigne Touba dana ko def ngeen xam ne Fallou si li muy taxaw ak waxam jii muy wax lu wax ji rëy rëy bëgg lu baax rek a tax mu di ko wax lu wax ji ñàkk-ñàkk pëstéef bëggoon lu baax rek ko tax mu di ko wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu ak ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu